Bab salam alaykum ma ngi len di nuyu di len sante di len gërëm surtout yow monsieur Sow ma ngi lay sante bu baax ndax depuis bobu tay ya ngi jappalé pour école bi nga jël sa doom tamit indi len fi école bi nak dafa nek école bo xamanteni ñu ngi ko tuddé institut scolaire Abu Hurayra Abu Hurayra ben sahaba la won bo xamanteni mo doon and ak yent bi sallallahu alayhi wasallam ku mëna japp ku mémoriser borom xam xam bu bari motax ñu jël école bi tuddé ko ko pour ñu ni suñu doomi amé ci jangat gogou bu lolou wesso école bi tamit mu ngi composé crèche mini crèche garderie préscolaire élémentaire ñu ngi def tamit Qur'an initiation à l'anglais gratuite dañ ko def donc mu ñu def ko kon mu nañ ko wax bilingue lañ ko def wala trilingue sax ndax bu amé français am anglais am Qur'an waaw lolou dal lañ mo nekkone li nga xamantene mom lañ bëggone def ci école bi yalla nak di bañu ubbé batay yalla dogal na né yi ma lay wax ni yépp ñu ngi koy taxawal ci école bi crèche bi nak li tax ñu out ko moy dañuy gis ay parents d'élèves yi nga xamantene ni ay parents yo xamantene dañuy xey dañuy liggéey ñu né pourquoi pas muñ fi implanter ben crèche ak garderie bi xalé yi nga xamantene de 2 ans lañ am mini crèche bi 1 an 6 mois mom lañ ko def dal ak élémentaire bi bon ñu ngi ci geussu bob batay nak ñu ngi ci tamit di gor gorlu ñun ak suñu enseignant ñu ngi ci bu baax confiance bo parents yi am ci man tamit dama len ci delo ndukal bu baax te parents yi tamit ma len di xamal ne kep ku fi indi sa dom muy fo mu nti nek ñun dañ ci def suñu wallu muy wallu wan muy wallu fi nga xamantene yaay nek fa ñun ñu nek fi nekkal len fi yaay ñun rôle bobu lañuy jouer en tant que maman ñun tamit ay yaay lañ parce que dañu yor ay dom donc crèche bi ñun ñi fi nek ñep ma sha Allah ay nit ñu xéra ñoo fi nek ñu gor goru ñu xam xalé ñu am yermande ci xalé lolu motax na man tamit parents yi dama leen di encore une fois delo leen jukkal ci lolu confiance bobu ñu am ci man ndax man xalé ku ñew rek man damay wax ne sax man duma bëgg sax yegg ci crèche ba ndax bo fa xasse ba yegg rek déjà indi nga problème parce que xalé ku nek da ngay bëgg nga jël la joy affaire yoy lolu tam dañ ci santé yalla ndax du ñep la yalla may xol bobu ñu ci santé yalla bu baax bo gisé anglais bi tamit ñu jël ko bolé ko ci ndax dañ ñu gis né jamono mu ngi dox té jamono tamit bu dox da ngay dox and ak mom té dinañ dem ba jamono jo xamanteni ni anglais presque instant bi bo xolé pays yu bari yi nga xamanteni mom lañuy fréquenter ay anglophone lañ donc pourquoi pas xalé bi té ñu ngi japp xel né xalé bi dina dépasser fi manam dina dem ba dem nek collège té bu démé collège war na fa am ay ki dafa war am professeur anglais kon pourquoi pas ñu ko commencer dès bas âge ñu jappalé ko mu initier initiation bi nak nekul lo xamantene xalé bi lu muy bind la mais c'est juste que xalé bi lu muy wax lay nek manam c'est des répétitions lo xamantene xalé bi da koy top comme li tubab nan la répétition est pédagogique su ñun su lool lañuy sukkandiku pour mëna dem def initiation en anglais Qur'an bi tamit yalla may na initiation ndax ñun tamit ay ndongo daara lañ ñu jàngé tubab non lañ jàngé Qur'an wa yalla dimbal lañu ci bu baax moy première année bi moy première année bi ñu ubbé def ko fi à Gaday villa numéro 67 bon di ñaan yalla nak yalla saxal ko fi parce que ren lañ ko ubbi yalla dimbal lañu nak élève bi machallah parents yi am nañu suñu confiance ñu ñew ñu bëgg nak yalla di ñu ñaan yalla muy gën di yok mais ren la di ñaan yalla nak ñukoy def ay at di ko fété tamit ni goûter partager bi ñu def ni diko ñaan diko fété ay at loolu lañ bëgg aw xam nga xalé yi ñom ñep xam nañ ne xalé mom bëgg na fo ni ñi jàngalé xalé nañ la waré bayyi xalé fo ndax tamit fo dafa bok ci environnement wu xalé manam dafa bok ci dundu xalé loolu motax ñu ne pourquoi pas jàng nañ 3 mois xalé yi son nañ seen bop yi amul lu ci ne ñu na haaral nak nañ xol ben jour bi nga xam tane dañ koy jël fête ñun ñep ñu ensemble ak ñom ñu fawando rewando set xalé yi nga xamantene ñom ñoy les meilleurs de cette école ñu offrir len cadeau ñepp nak amul sax dañuy xol ne sax les meilleurs mais dañ nan les meilleurs ku nek day am deux cadeaux mais xalé yeb mom c'est valable pour tous les enfants ñom ñep dañuy am cadeau wa pour xalé manam li xalé nan free nañ tay ñoo bëgg ñom ñep ñu free ku nek ciona gi nga nekke won pendant 3 mois yi nga xamantene mom lañ ubbe ba tay ñu free ku ne woné sa bop ñi fecc fo ré ku nek ñi am sa cadeau lool dal lañu défé goûter partager bi buñu paré ku nek dal ñu offrir la li nga xamantene mom nga wara am waaw limay tejé rek moy encore une fois di santat yalla bu baakha baax di santat parents d'élèves di santat wa gaday di len gëreum bu baax
parce que suma amé fit def li rek peut-être wa gaday ñoo may sañ sañ ak fit bu mako défé ndax chaque jour ça bu may def ñom dañ may pousse dima wonné ma dama wara dem en avant ñom nit ma ngi leen di sante bu baax di leen gëreum ci lolu yow tam encore une fois ma ngi lay défal mention spéciale parce que depuis bob batay yaang ci top yaang ci wax yaang ci def li nga man franchement man tamit mention spéciale à toi ma ngi lay sante bu baax di la gëreum di la ñaanal tamit taxaway bi yag di la ko ñaanal bu baax baax merci contane na bu baax baax.